asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen ñi nekk ci Uras-sul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. yal na yàlla defal ñu jàmm, ñu dégg jàmm, di gis jàmm. yal na yàlla jàmmal ñu keroog si jàmm jafee. yal na yàlla defal li gën ci ñun te mu gënal nu. yal na yàlla xiir ci boppam. yal na yàlla wal nu dëgg muy dëgg te mu wërsëgal nu ñu mën a topp dëgg. yal nañu yàlla won neen mu di ay neen te mu wërsëgal ñu ba ñu mën a moytu ay neen bañ cee nekk. yal na yàlla jox ñu xolub nangu lu yàlla def. yal na yàlla jox ñu xolub kenn ku nekk fa ko yàlla teg ñu ba ko fa. kenn ku nekk fa mu teg boppam ñu ba ko fa. Maw'izah wa Irshad bi li ko indi man saa ngeen gisee ma jox ba guddi rek may wax li may wax ñaare dinaa dellu siwaat ma jël ko tomb par tomb benn bu nekk ma wax fa ma ko teg. dama fay doon wax bërki démb ba ma wax ne yonent yàlla nooyin te moroomam Sëriñ Tuuba ma wax baat boobu ma teg ci ne bii boo ñu mbëkk ay miir waaye loolu ma wax loolu moo am ma wax baat boobu. xëy na loolu dana rëy ci noppi koo xam ne ak xam suriwut. dana rëy ci noppi koo xam ne xamut li xewoon démb. waaye ko xam li xewoon démb xam li xew bëgg démb xam li xew tey di nga xam ne yonent yàlla nooyin duñ ko tëkkaleeg wenn wàllu ci ko suuf xut bu samaana xaw soo ci yem. yonent yàlla nooyin alayhi salaam mooy abul anbiya donte yonent yàlla ibrahim lañ koy tuddee waaye moom dafa jur ibrahim. yonent yàlla nooyin moom la yàlla njëkk a yónni mu di am yonent ci kaw suuf. li dale ci yonent yàlla nooyin jëm ci ginnaaw lépp ay ñu ñu soloo ñoo fi nekkoon waaye ay mursalina nekkuñu fi woon. li ko dale ci aadama ba ñu ci maam nooyin arsal naa yàlla waxu ko fii. bi mu dikkee ci yonent yàlla nooyin la wax ne laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa qaala ya qawmi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayru inni axaafu alaykum azaba yawmin azim. maanaam man su ma dee wax dara day mel ni foofa laa nekk. daf may dal léeg-léeg may wax dara ma mel ni foofa laa nekk. waaye jamono ji yonent yàlla nooyi nekkee ci kaw suuf nga xam ne kenn ku gëm yàlla amu fa. yow mën ngaa woote ñi di wax ne sa maam moo la jàngal alxuraan sa nijaay moo la tafsiral bi yow da nga fee fekk maam yow da nga fee fekk diine fekk fi ñu nga xamal diine. yonent yàlla nooyi bu ko yàlla yónni boo ko yàlla joxee ndigalal wooteel ku dul moom gëmut woon yàlla. ku ca topp rek moo la woo. yàlla ne laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa qaala ya qawmi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni axaafu alaykum azaba yawmin asim. yàlla def leen nooyin de maa ko yónni woon ci aw nitam mu ne leen yéen sama nit tegee na jaamu yàlla amuleen jeneen yàlla ji ko mooy te man ragal naa ne su ngeen jaamutee yàlla ba dee fekk leen ci ak mooy yàlla ak weddi yàlla ragal naa ci yéen mbugal bis bu màgg ba.
loolu dina leen nuyu wax xam nga patron ya xam nga foo fekk wootekat ak diine ñi tuddoo diine te du dëgg ci ñoom seen intérêt nekk ci ñu nekk borom baat ya nekk chef coutumier ñooñu ñooy njëkk a contre wootekat bi ndax da ngay toji kaas da nga ñuy yàqal saa yi wootekat ak yàlla jógee ñam fa fekk ñu daal woote te seen woote ba ñu rax ci lu dul dëgg ñooy njëkk a lànk ne du fi amee ba ci Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu mas ngeen a gis ku fi wooteel yàlla dikk indi diine vrai net et clair utoo cam njaxas fekk fi aw nit ñun daan takk seen i digg di leen toppee dañuy guddi ak bëccëg nga digg bëgg ne hey gars yi ñu gees nga ne leen ci Muhammad topp leen yàlla te ñooñu noonu wuñ la ku fi wooteel yàlla ak yenent bi gars yi noonu la xanaa nekkalu leen fi yàlla di wooteel yàlla su fekkee yàlla ngeen fi nekkal di wooteel yàlla lu tax bu nit di woote yàlla ngeen di ko noonu kon biir oote bi seen intérêt daf see nekk waaye bu doon ñuq joxe ci seeni poos ñaq gàddu jaar si taxaw ci kanam xare bi ànd ak saaba yi ni ko fi doon defee di gorante ñuy def sa bopp damm sa yàlla ka damm si bañ a ka ray say bàyyi yu ndaw bu doon loolu la gars yi kenn du ci xaati goj waaye fi ne diine yi islam ak lay na ci intérêt rek moo ci ne fu nit ki di waxee ci yàlla dëgg te dëgg rek tax koo jóg ña doon tappalee ka wax lu dul dëgg te bëgg a dundee diine te naru ñoo dundal diine ñoom dañuy tàmbali ne kii na noppi ndax la ci def ñuy yàqal mala u leen yàlla tuddee jamono ju nekk nag am na mala u mooy ñan mala u mooy ñooñ nga xam ne sut nañu yeneen doomu aadama yi ci am xel bëggoon di leen ba wax di leen tegal yu am ak yu amut ak yu xel nangoog yu ba léegi ñoom ñëpp ñu ànd ne dalas ci seen kaw fuñ joxoon ñu jaar fa nga dikk ne leen ey toppi leen yàlla moo leen bind ñooñu ñoo di mala u ñi ngay fekk ci état boobu ñooñu la yàlla tuddee mala u ñooñu ñooy ñi njëkk a contre wooteekatam yàlla ñooy ñi njëkk a contre wooteekatam diine boo xam ne intérêt newu ca qaala al malaku ak a bëri fu ko yàlla wax ci alxuraan na ngeen fexe nag ba bu leen bokk ci malaku ndax malaku kat mooy ña nga xam ne dañ doon tuddoo diine te du dëgg ci ñoom ñu tekk ñu wékk ci seen i intérêt yàlla indi jaamam buy wax diine te ut sa intérêt mu ñu xalaat ni kii ka def na dafa nar a yàq suñu intérêt ñu dal ci koom maate ko yàq deram bu leen ko déglu dinañ ci egg ndax maam nooyin laay wax ay waxam te maam nooyin mooy maam yi ñëpp qaala al malaku min qawmihi inna la naraaka fi dalalin mubin gis nga loolu du tey du démb du bëkk démb lu yàgg la saa yu yëkkatee kàddu wooteel yàlla rek ña nga xam ne seen intérêt dafa nekk ci biir mbooloo mooma muy wootee li ñuy njëkk a wax mooy kii dafa réer gaa yi ne nuy yow nag dañoo yaakaar ne dangaa réer xoolil waa kër yu tell Muhammad ñi dajeeg moom jamono li tax nit ñi di dang-dangi lépp jox nañ ko Muhammad mu gàntal Muhammad nee nañ ko su fekkee da ngaa bëgg a falu buur ñu fal la buur mu ne bëgguma nguur ana lu ëpp nguur doo ñaq ñu ñuqi di la jox doo liggéey ñu lay liggéeyal lan moo ëpp nguur ci loolu Muhammad mënoon naa am loolu Muhammad ne bëgguma nguur ñu ne ko boo bëggee alal ñu dajale alal ji dul jeex jox la te nga noppi mu ne bëgguma alal ñu ne ko seetal ci jigéen ñi yépp ku am jëkkër ak ku ko amul moo ci yem même bu amee jëkkër te nga soxla ko ñu fay borom alal tas ko may la ko mu ne bëgguma loolu loolu da laa gis gars yi di ko xëccoo léegi même yéen waa kër diine loolu ngeen di xëccoo yéen ñi yootee diine doon ko ci seen i maam loolu ngeen di xëccoo di lan ngeen fi xëccoo lu dul alal colu néeg bu rafet tabax
jongama leen lu ngeen fi xëccoo amu fi te lii ak nguur itam ngeen boole ko ci ak nguur waaw ndax mënumaa xëy tey ma dem Angleterre ndax du ma buur dama koy lijjanti ay at daf may tut tey Macky Sall rek ko fi man ak ñu yore garaati Macky Sall di ay buur yu ñu matke mais loolu lépp joxoon nañ ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu delloo leen ko la bugguma loolu loo bëgg ngeen bàyyi jaami yàlla yi ñu dem jaamu ji yàlla te bañ leen a jaamu yéen bañ a jaamu ay bantaki xirim fan la gaa yi mu jég moom soo moytuwulee nag danañ la rey la ñuy mu jég yow nag ndegam yow neexuloo bokkal caaf dangaa bëgg a yàq sunu lii nu xas dajale ba nit ñi di fi daje guddi ak bëccëg suñuy intérêt nekk ci nga bëgg a wax lu ko yàq kon danañ la rey jamono ju nekk am na malaku yéen ci yàlla noo yin tappalekat ya nga xam ne ña nga doon intérêt woo doomu adama yi ca jamonoom te woote wuñu woon jëm ci yàlla lu may yàqu xaag nasran wudda nag suwaa nag yu kenn xamul ni ay nit ñoo xam ne dañ fee nekkoon doon jaamu yàlla ba yàlla gërëm leen ñu génn àddina seen njaboot des fi bëgg leen a samp comme ay monument yoo xam ne ay wutukaayu xaalis lañ leen di def di jaamuloo nit ñi seen maam ya nga xam ne ñoo nekkoon ci cag mbaax ñooña ñooy malaku ñooñu ñoo dajoon ak yonent yàlla nooyi amoon na wuddu amoon na yaxuus amoon na yaawuq amoon na nasr amoon na suwaa diggante yonent yàlla Idris mi ci war a fa naaka makaanan aliyan ba ci yonent yàlla Nuux diggante boobu nabi yu amu fi woon te mursal ñëwagul waaye ay nit yàlla yu baax ñoo fa nekkoon mel ne ñoom si Aji Malik ñoom Mam Cheikh Ahmad Bamba ay nit yu baax ñoo xam ne ci diine yi Idris lañ nekkoon waaye dañ doon éduquer doomu aadama yi di leen teg ci yoon di jaamu yàlla di ànd ak ñoom ba yàlla jëlee leen fa ba leen fa yàlla jëlee nag diir bu yàgg la yàlla xam ñaata junni at la diggante Idris ak Noohin waaye diggante boobu njabootu ñooñu nga xam ne ay gaa yu baax la ñu woon seytaane def leen a man léegi ñu marque tii rek jëmee ci Yaaqooqa Yahoosa Nasran Wuddu Suwaa te ñooñu ay nit ñu baax la ñu woon mais yëkkati ga ñu doon yëkkati ñooñu ci kanam doomu aadama yi seen intérêt daf caa nekkoon ñoom ñu nekkoon jaboot ak gaa yu baax yooya te gaa yu baax yooyu nit yàlla piir la ñu woon bu doon ci jamono ma ne ay xut bu samaan la ñu ay borom jamono lañ mais Wuddu ak Suwaa ak Yaaqooqa ak Yahoosa ak Nasran ñooñu ñëpp ay nit yu baax la ñu woon ñu doon nekk ci mbaax di woote mbaax ba jóge fa waaye bañ fa jógee seen njaboote dañoo mujj wëlbatiku def leen ni ay yàlla di leen tabax ba ñu toll ni yàlla suñ borom waaye nag xam naa egguñu woon nag ci weesale leen yàlla xam naa moom gaa yi Yaaqooqa Nasran moom waxuñu woon ne Yaaqooqa moo bind yàlla déedéet waaye nag fexoon nañ ba def ko yàlla moom fexe woon nañu ba def ko yàlla ba nit ñi di jaamu kooku ku ñuy jaamu sa maam kay def ko yàlla yow itam yàlla muy bu sa maam dee itam yàlla muy dund ngay doon ku fexe ba gëmloo nit ñi ne samaam yàlla la ji ñu war a jaamu te moo la jur yow kon kay bu dee yàlla ji suuli yow yàlla ji daagu ci ko suuf loolu amoon na ci jamono yonent yàlla Noohin alayhi salaam ñooñu nga xam ne seen intérêt dafa nekkoon ca loolee ñu nekk ñooñu gën a bañ Noohin waaye li ñu njëkk a wax mooy kii ab dof la kii day daanu gàngri waaw kii bu jinnee mi dikkatee rek du lay la jëlaate gëmbaloo nit ñi ne Noohin ci dalal la nekk lan la leen Noohin tontu qaala yaa qawmi laysa bi dalala walakinni rasulun min rabbil alamin moo njëkk ne inni rasulullahi ilaykum yëpp yàlla Noohin ne leen samay mbokk man réeruma man dofuma man sama xel feebarul man kay ndaw laa lu jóge ci yàlla suñ boroom lu ma fi indi uballighukum risalati rabbi wa ansa'u lakum wa a'lamu min allahi ma la ta'lamun loolu ma fi indi li ma fi indi mooy
ma jotal leen yonent boo xam ne sama borom moo ma ko yónni li ma fi indi mooy ma laa biire leen te ne leen wóor ne man xam naa ci yàlla lu ngeen xamut ilmu laduni ngoog ilmu laduni mooy loolu ñu ne looyin foofu lay yem mu continuer ne leen awa ajibtum an jaakum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum li yunzirakum seetal kum-kum yi nooy yooyu rek awa ajibtum an jaakum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum li yunzirakum wa li tattaqu wa la'allakum turhamuna conférence yi di gën a mag mooy yonent yàlla Nuux alayhi salaam xam nga lu mu leen wax da leen ne ndax daf leen a yéem ndax da ngeen a jommi ndax daf leen a yéem ak fàttali jóge ci seen borom dikk ci yéen yàlla def ko ci góor goo xam ne ci yéen la bokk rajulin kon nga xam ne yàlla mos leen jigéen ala rajulin minkum ndax daf leen a yéem ak fàttali jóge ci seen boroom dikk ci yéen jaare ci góor goo xam ne ci yéen la bokk seen mbokk la fàttali googu yàlla indi ko ngir mu xupp leen ngir ngeen mën a moytu ndax lee ngeen am yërmande yàlla waaye lan la ko gaay a fayee fa kaddabuuhu fa anjaynaahu walladina maahu fi lfulki wa agraqna alladina kaddabu bi ayatina ndax lan innahum kaanu qawman aamin ay baada lañu woon daaw seen xol daawul gis ba yut yàlla noonu waxee loola dañ koo weddi ba yut yàlla noonu waxee loola yàlla musal na ko musal ña nga xam ne ñoo ànd nag moom ca gaalam ga waaye yàlla labal mboolem ñi nga xam ne weddi nañ ko weddi kiimaani yàlla ya ndax lan ay baada lañu woon amiin seeni xol daa gumbo woon loolu day yàlla nettali na ko yonent yàlla nooyin yàlla nettali waatal na yonent yàlla nooyin wax ne watlu alayhim naba'a nuuhin id qaala li qawmihi yaa qawmi in kaana kabura alaykum maqaami wa taskiiri bi ayaati llahi fa ala llahi tawakkaltu fajma'u amrakum wa shurakaakum summa laa yakun amrukum alaykum ghumma summa aqdu ilayya wa laa tunziruni fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya illa ala llah wa umirtu an akuna min almuslimin waaye ba tey rek fa kaddabuuhu fa anjaynaahu moo topp ca fële fa najjaynaahu moo topp fii fa kaddabuuhu ju jëkk ja fa anjaynaahu walladina maahu moo ci topp fa kaddabuu ji fa najjaynaahu wa man maahu fi lfulki wa jaalnaahum xalaa'ifa wa agraqna alladina kaddabu bi ayatina fandur kayfa kaana aaqibatul munzariin ba léegi yàllaa ngi nett bi yàlla nee na Muhammad nettalil sa gaañi xibaar ba xewoon ca jamonoy Nooyin Muhammad nettalil gaañi ba Nooyin taxawee ne ay nitam yéen samay nit su fekkente ni dafa rëy wala mu tiis wala mu metti ci seeni xol taxaw gii may taxaw di fàttali aayay sama borom yi man ci yàlla laa wàkkirlu dajale leen seen mbir ak ku ngeen yaakaar ne man la leen a jàppale te bu leen am benn xalaat ci man bu leen am yërmande rey leen ma te bu leen ma xaare suba moo tax léeg-léeg nit di wax ne man
bu ngeen ne kaay ñu rey la sax ma dikk ngeen rey ma léeg-léeg ngeen dégg nit di ko wax mais maam nooyin ci la koy jëlee maam nooyin moo njëkk a wax ne bu mu nekk problème ci yéen su fekkee ni dëgg gii may wax neexu leen feeñal diine neexu leen ekkati l'islam neexu leen yéen ci yàlla Muhammad waxi maqaamam neexu leen yemale ku nekk fa la yàlla yemale neexu leen pare leen ngeen rey si ma bu leen xaar suba loolu la yéen ci yàlla nooyin waxoon pare leen ngeen ñëw rey si ma jërul xaar suba nooy tekki ne leen su fekkente ni nag wan ngeen ma ginnaaw bañ amul lenn lu ngeen mën a lay ci seen kanam borom ne moo leen tax a bañ ndax man waar naa leen guddi waar naa leen bëccëg waar naa leen ci secret waar naa leen ci ak njëmmir ngeen lànk te amul leen lenn lu ngeen mën a lay mënu leen wax sax ne yàlla kat nooyin mi dañu doon laaj xaalis dañu doon fayeku ci woote bi man laajuma leen xaalis dégg nga benn point googu boo xam ne nooyin rawee na ko gars yi yàlla léegi nooyin ba muy woote daawul laaj xaalis te kenn dawu ko tax dara fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajr in ajriya illa ala allah wa umirtu an akuna min al muslimin bu fekkee ni woon ngir ma ginnaaw lànk su ngeen demee ci seen borom du ngeen am wenn lay du ngeen wax ne nooyin kat laaj katab xaalis la woon diine jële ci doon alal du ngeen ko wax ndax laaju ma leen picc de kon ku woote laaj rek nooyin bi sa morom ndax dafa boote woon woote ak ñàkk a laaj ak a neex a dégg alxuraan ak a jafee dégg su ngeen ma wanee ginnaaw day na leen wóor ne laaju ma leen piskit dama leen di woo rek ngir yàlla bu fekkee ni ak fay laay wut yàlla moo may fay ci li may woote waaye du dërëm yu nekk ci seeni poos yéen ñi may woo te man dañ maa digal ma nekk ab jullit comme yéen du ma seen yàlla moomu ma leen maa ngi yéen a yem dañ maa yónni rek ma ñëw jottali mais dañ maa digal ma nekk jullit comme yéen su fekkee gëm ngeen wa umirtu an akuna minal bokk ci biir minal muslimin al kawni minal muslimina nag yóbbul Muhammad nag kaana minal muslimin waaye yóbbul de al kawni minal muslimin mooy bu ñuy dem xare yaa nga ca bopp xare ba bu ñuy gori garab yaa nga ca ngorma bu ñuy tabax jumaa yaa jiite bu ñuy gasi fondement yaa nga ca bu ñuy toj doj ngay doj bu ñuy yenoo ngay yenu yonent bi minal muslimin la maanaam boo bëggee jiite mbooloo da ngay bokk ci ñoom nooy bokk ci ñoom luñ la fekk la caag ñoom waaye tugg di liggéeylu tugg di togglu bokkatoo ndax teggi nga sa bopp maanaam tàggalew maanaam wane nga ngëneel goo am ci sa diggante ak nit ñi te mu amata gën ku yàlla bind ku fi naw sa maam mu amata ko gën te mu amata sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy gas xandax ci xaswatul ahsaab ñuy gas pax di ko wërle Madina mbooloo mi bari na bari goo xam ne yonent bi xam ne mii mbooloo bu dikkee Madina tas ko mu ne léegi kay leen ñu xalaat kaay leen ñu xalaat kaay leen ñu réunion kaay leen ñu diisoo léegi gan kilifa moo fi diisoo ci njabootam kan moo fi laaj xalaat léegi ifal laa tafal xalaas laa ra'ya wala mashura wala shay ifal laa tafal xalaas yeneen ci yàlla yi li ñuy màgg-màgg ña leen gëmoon dañ daan diisoo ak ñoom di leen laaj xalaat yeneen ci bi woote réunion gaa yi daje mu ne ko am sa xalaat na nga ko indi Salman al Farisi ne ko ñun de dëkk ba ma jóge bu ñu mbooloo songaan mu wóor ñu ne mbooloo mii mënuñu leen a daan ci xeex dañuy ngaareew dëkk ba ngaareew mooy pax mu yaatu te ku tumbalu ñu gas ko warale ko dëkk ba mu xóota xóot ba ko daanu doo mën a génn ñu fekk la fa dóor lay doj nga dee te it kenn mënut a tëb ko ci yaatuwaay yeneen bi ne lii Salman wax nañ ko def ñu sasoo jël ay buum sasoo bu doon tey est-ce que yéen da ngeen sasoo du ngeen sasoo
Muhammad kaana minal muslimin mbokk gi mu boole woon boppam ci biir jullit ñi moo taxoon lu ñuy def moo koy jiite ñu jël seeni buum sasoo ay sas Aboubacar gasal ba béréb sàngam Omar gasal ba béréb sàngam Ousmane gasal ba béréb sàngam Talha gasal ba béréb sàngam Zubayr gasal ba béréb sàngam Abou Zar gasal ba béréb sàngam Abu Hurayra gasal ba béréb sàngam moom noonu la ñuy sasoo woon wër dëkk bi pour gas ko ngaareew du mu ndaw de day xóot ba ku ci daanu doo génn day yaatu ba kenn mënu ko tëb yeneen bi dagg aw sasam ku nekk dagg aw sasam ndeysaan keroog yeneen bi dafa xiif takk digg li mu ne ñandal mu yor pikk di gas tax zip pënd bi na ko tàngoor yu metti lool am ci saaba yi ko gis ba yàgg mu dem ca soxnaam ne ko diw man de yeneen bi ni ma ko gisee naqari na ma lool mu ne wóor na ma ne kii ñetti fan lekkul te mi ngi yor pikk di gas te moo ëpp sas te fa gën a dëgër la fii di amoo fa dara mu ne ko axakay xam naa ne day am naa fi as cunguf manes na koo def ak nàkk wala lu demee noonu ñu jox ko mu lekk mu ne ko teñ ko def mburu te rey si ñu mbote si ñu dese woon def ko sëpp mu ne nañ ko def lu suurul juróom moom la ndaw si togg ba eggal yeneen saaba bi ñëw ci nopp yonent bi ndeysaan fu ñuy lekkee doo fekkee fu ñuy dendalee doo fekkee bu ñuy lekk mbaxal nga lekk say ginaar bu ñuy naan ndoxum robinet nga naan sa Evian looloo xew léegi ci diggante kilifa ak ñamu ilis te mu yonent bi mënul woon noonu yonent bi mënul woon noonu ba ko saaba ba ne rukko ndey ne ko soxna sa daa am lu mu defaroon ca kër ga bëggoon nga ñëw seet ko ngir xiif bi metti na yonent bi ne def leen jàppale ñu leen teg mu ne diw nee na da leen invité nañ dem añi këram mboole moom mépp maa ko uti kër waaña jëkkër ji jiitu xam nga naar moom day yem jëkkër ji dóor sax dañ leen koy def ndax ñoom duñ dóor jigéen lu nekk ndaw si wax na ko gàcce gi nga ma indil fan laa ko na rek àllaye ji nga dem ca liggéey ba dem xel koo mag leen ni ñabare nga dar seen nopp yëpp li soxna diw toggal nga leen kaay leen añ te man li ma toggoo suuru ñeenti nit mu ne ah man kat yeneen bi laa ko wax ci noppam yeneen bi dari noppam wax ko ci kaw ñëpp dégg in ajriya illa ala allah wa umirtu an akuna min al muslimin yem ak ñëpp bu neexee ñu ànd ko bokk bu naqaree ñu ànd ko bokk waaye bu ñàkk dikkee dong bi féete woo ko sëriñ bi am lu ne gañ bu xiif dikkee dong bi féete woo ko sëriñ bi lekk ba ne mbib bu rafet dikkee dong bi féete woo ko sëriñ bi soli daraam ba ne jàng bu dëkk dikkee sëriñ bi am ay étage dong bi dëkk ci ay néegi ñax di bay tool di ko yót loolu moom du wutoon jikko yonent yi duñ moroomi wàlliw yi tax dañoo bokkul nuñ doon wootee yonent yi dañoo waroon a am lépp dëpp ànd ak ñëpp yem ak ñoom képp wootekat yi tey nag dañoo bëgg a wane seen bopp ne ñoom nit ñi bi ñu benn mënu leen a yem ak yonent yi seeni maam mënut a yem ak yonent yi il faut ngeen dégg wax il faut mu dugg ci noppi nit ñi il faut ñu xam ne am yonent du wàlliw du ab yonent gis nga booy yónni ci sa kër mu nekk sa palanton maqaama mi nga am ci moom maqaama mu junni yoon la am yonent am ci aw wàlli woo xam ne aw wàlli kese la il faut ngeen nangu dëgg gaa ya buubu ñëw yonent bi ne diw mu ne la béykat mu ne del damm ci mburu mi di dagg ci li ngeen togg di def ci ay ndab tey wax bismillah mu daal def noonu teg yonent bi na juróom ñëw lekk ñooñu ñëw lekk dem waaye nag na ngeen wax bismillah na juróom ñëw lekk ñooñu lekk ba ñëpp lekk ba suur la ñu toggoon jeexul yonent bi lekk ba suur jox ko li ci des ne ko lekk ko yaag seen njaboot gaa yi nag lekk ba mu jeex ba mu jeexee sax yonent bi dana ko bu ngeen ko desaloon saa yi ngeen dikkee di ngeen lekk ba suur te lekk gu di yàqu Muhammad jaar na foofu lu tax mu jaar foofu innahu kaana minal muslimin dafa boole woon boppam ci nit ñi bu xiif jotee mu xiifandoog ñoom
su rek bi jotee ñu reggandoo ak ñoom su baree ñu séddoo yemle bu niiwee ñu séddoo yemle waaye léegi yéen bu dee benn yéen a koy jël bu dee ñaar yéen a koy jël bu dee ñett yéen a koy jël bu dee ñeent yéen a koy jël bu dee junni ngeen jël lépp yëpp ak ñëpp boobu leen dara loolu kay mun leen a yem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeni maam mun te yem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bokku ñoo luñ doon dundee innahu kaana minal muslimin wa umirtu an akuna minal muslimin loolu maam nu leen wax waaye lu yàlla mujjee waxtaan wa yàlla dafa wax ne fa kaddabuuhu fa najjaynaahu wa man maahu fi lfulki wa jaalnaahum xalaa'ifa wa axrajna alladina kaddabuu bi ayatina fandur kayfa kaana aqibatul mundarin képp ku ñuy xub ci yàlla nga déjjéerlu say duma dana ñëw bis boo xam ne di nga xam ne yàlla nga lay duma te kenn mënu ci dara noonu nag mën a waaraateem googu yëpp ba mu eggalee ay nitam waxuñu ko dara lu may waxu dëgg da ngay kàcc du dëgg li nga wax dara lu ci dëgg yi doo am dof nga am tàppalekat nga ab charlatan nga bàyyi pexe nga waaye li nga wax du dëgg waaw sunu maam yi ñoom wul dak ñoom suwaar ñoom nasranat ñoom yaquqaat lu tax ñu di leen bàyyi di la topp sunuy maam liggéeyaloon nañ yàlla ba yàlla gërëm leen ñuy noos liggéey googu doon buur yu àddina nga bëgg ñu koo xaj dañu delloo ci yàlla ak ay kenn xamul baal na fa wuddal mi ak suwaa ana ak yaxuus ak yaxuusi ak yaxuux ak nasran ñu topp leen dee nañu bu yàgg ñu def leen ñu def seen i bàmmeel di ko jaamu ñu ne ci la ñu yem ñu def fa seen i istati mujj ñu fa bàyyi yàlla di ñaan ñooña ku ñuy ñaan sa istati maam yaakaar ne sa maamay faj aajo loo bëgg a am ko ndax dañ lay jox pour bëgg seen aajo faju looloo fi nekkoon jamono yonent yàlla nooy lu tax duñu wax loolu dañ koy wax de il faut ñu wax ko nag moom te kenn mënut a tee ñu wax ko yàlla dellu continuer dama teg noo in ak gaa yi ñu dëjër la yu di ci bopp yu naqaree waxal yooyu yàlla dellu wax ci suratu Hud ne wa laqad arsalna nuuhan ila qawmihi lu mu leen wax inni lakum nadirun mubin lu may woote an la taabudu illa allah inni axaafu alaykum azaba yawmin azim fa qaala almalau ba tey feeñ nañu alladina kafaru min qawmihi ma naraka illa basharan mislana wa ma naraka illa ittabaaka illa alladina hum aradiluna baadiya ar-ra'yi wa ma nara lakum alayna min fadlin bal nazunnukum kadibin yàlla wi ba léegi di nettali nooyin ne ñun de yónni woon nañ nooyin ci aw nitam mu ne leen man de xëbalaa kon xuppi kon bu bir laa li ma fi indi mooy ngeen bañ a jaamu lu dul yàlla allah taabudu illa allah ngeen bañ a jaamu lu dul yàlla ngeen bañ a jaamu lu dul yàlla te man ragal naa ne su ngeen jaamoo leneen lu dul yàlla kat mbugal lu bis bu metti dana leen mas a dikkal mbugal ak bis bu metti dana leen mas a dikkal waaye mala u ma ñaxasana jekke diine patron ya ca wàllu di spirituel ba nag ak ca wàllu temporel ba moo ci yem même fii ci Sénégal ñi nekk ci spirituel bi ba doon ci ba seen aajo di ci faju ak ñi nekk ci temporel bi ba seen aajo di ci faju ñoom dañuy collaborer jamono ju nekk pour lu arranger seen affaire lu nappaaje jàmm yi loolu rek la du leneen mais buñ ko waxee dee buñ ko waxul dee mais danañ ko waxtee dee mais loolu am dañuy collaborer pour nappaaje jàmm ñi buur day bëgg a buuru ci kaw nit ñi sëriñ bi day bëgg a fere ko laay ci kaw tonga yi loolu du leneen lu tax duñ wax ne nañ jaamu ji yàlla moo nu bind lan moo tax duñ wax ne nañ topp yonent yàlla Muhammad mooy suñu yeneen lan moo tax duñ wax ne nañ topp alquran lan moo wax ma ne yàlla la ñuy jaamu yonent bi la ñuy roy ku ñu jiitu te jaar te ñu topp ci ku jaar di yoon wi ñu wéy loolu moo wér leneen amu fi
waaye ndeysaan gis nga bu njëkk yàlla ku man jamono la yàlla ba muy waxloo bu njëkk te lislaam ñëwagul te daan fekk ku digg doomu ci xeetam mu wooteloo ko ndax doomu aadama day xeeb dëgg bu jógee ci ko xeebu te ndaxam bariwaa na looy xeeb te yow yaa ko xeeb mais yàlla xeebu ko bariwaa na looy naw fekk yow yaa ko naw mais yàlla nawu ko bàyyi jagal wéer métier di jaay dooram door a lekk nga defa ne yaa ko gën yow mi ne yow mi ne yëggu te yëqaasoo tey lekk naan di amab xaalis yow yaa mën a gën kii ñaq di ñu koy joxe di la jox di jox waa kër noo ko mën a gëni dafa mën a nekk mun ta nekk it yàlla Daawud daa dox ci mbedd di Jérusalem gannaaw timis ñaari malaaka ndab ko topp ci ginnaawam kenn ki naan ay sin yàlla Daawud mu ngi nii de ku baax a ngi nii ku ragal yàlla ngi nii Daawud di dox di leen déglu mu nam ji ne ko moo kii daa tekki dara da ngaa dof kii di yónent bi yàlla yónni nga daa tekki waaye tekkiwul dara waaye kii nga xam ne du liggéey lekk dañuy liggéey di ko jox muy lekk ndekete kon ku dul liggéey lekk lu may ñu di la liggéey di la jox ngay lekk soo yaakaar ne tekki nga tari tekkiwoo tus ku ñëpp di jox nag di nga am da nga jeex da nga suur di nga rafet da nga solu di nga am xaalis mais yow liggéeyoo li nga am loolu la loolu mooy dëgg gi nga xam ne ku ko wax ñu rendi la te moo fi nekk la ne néew fii malaaka mi déglu yunti yàlla Daawuda déglu malaaka mi ko kii daa tekki dara kii bu tekki woon dara kon lay liggéeyal boppam lu mu lekk waaye du nekk féeti woo woote diine donc ak ne day jàngale diine que guide spirituel gaa yi liggéey di ko jox du ko def day liggéey lu mu lekk xoolal loolu yunti yàlla Daawuda si jot na ko ñeent fukki fan di ñaan yàlla ne ko may ma métier ndax yéen ñi fi jiite diine am na ku ci am métier am na ku ci am mbaarum tëgg di tëgg am na ci yéen wala ndax am na ku ci yore sawta di yett wala am na ci ku yore ab mbaaram wude di aw am na ci yéen wala kuy ràbb ay yére da ngeen ko cee gis moo ne xaalis yi ñooñu rek day ñoo daje ci seeni poste te yaakaar ngeen ne yéen a leen gën c'est dommage man duma wàlli duma dara mais su wax dikkee dinaa wax ñoo ngi yaakaar ne yéen a leen gën yéen ngeen yaakaar ne yéen a leen gën ndax yaakaar ne yaa ma gën mënta wees boo dikkee ma dikk nga toog ci kaw ma toog ci suuf yaakaar ne yaa ma gën mënta wees nga sol maxane la ma sumil sa maxane yaakaar ne yaa ma gën mënta wees nga toog na raamal dormaan yi loolu kay da ngaa yaakaar ne yaa ma gën mais loolu la jaami mais ñoom fi aw na loolu lañ fi nekkee woon ma ne seet leen seen bopp ngeen yedd seen bopp ndegam kenn ñi mu leen a yedd tudd leen ci seen lal yi ngeen xalaat bu njëkk ya fi nekkoon nañ doon dundee jaam ñi fi ca jooja jamono ngeen xool seen bopp ba xam ndax yéen noonu ngeen dundee déet Muhammad dañ ko daan raamal déet Muhammad daan toog ñu ne jële xaalis di ko indil déet Muhammad daan ànd ak sa abaam xeex ba gañe alal séddale ko jël wàllam ñu jël seen wàll waaye musta yëkk ci ñoom dara ba taray booloo jeex ku ci sa maam mel ni yow de Muhammad a gën Muhammad la gën sa maam ndax da doon liggéey di lekk boole ko wooteel yoonu yàlla da daan duggi marché gàddu mbuusam saaba yi topp ci li ma yenul la mu ne bàyyi leen luy dem ci biir borooma cey daal di koy gàddu dem ñibbi luy dem ci biir borooma cey sama gaañ yi waaye yenul la lekk gi boo dikkee ñu jox la nga lekk yenul la naan gi indi la nga naan waaye yenul sa lekk gi ak sa naan gi ginnaaw yaa koy wan loolu mooy dëgg loolu li tel Muhammad doon jàngale te loolu la ñu war a continuer luy dem ci biir borooma cey ku dem marché gàddul sa mbuus luy dem ci biir borooma cey kuy dem sa marché kuy dem marché gàddul sa mbuus soo jëndee def ko ci boo dikkee togg wan waaye ñu gàddul la koy di togg nga togg wan te naan alhamdulilah sa maama ko liggéey sa maam liggéeyu ko am ba liggéeyu ko de yaa xamul diine ci ni ko alxuraan tërale mais soo ko xamul di nga del ci yeman ñëpp xam ne nit nga nit ñi qaala al malau alladina kafaru min qawmihi ma naraka illa basharan mislana lan lañ bëgg yàlla yónni jinne daa mën a ànd ak nit wala dañoo bëgg malaaka wàcc bu malaaka wàccee àddina tukki ji ndax malaaka bu dee jaamu leen yàlla kenn ñi ma wut ne déedéet day xaaju àddina tukki mu jeex ñu ne nooyu yow daal nit doom nga comme ñun ñu ngi lay gis ne nii nga am bopp ami tànk yaa ngi ñu ne yem képp takk nga jabar jur ngay doom sa waa kër a ngi nii loolu ñun yow benn nga ak ñun ci lépp ah ñoom ñun benn nga ak ñun ci lépp ah
ginnaaw ñu ak yow benn ngeen ci nekk ana lan lañ gis ci yow lu jar ñu di la topp maa naraaka illa basharan misluna te loolu sax yéemuñu xam nga ñu la topp ràbb yeeg tëgg yeeg wuude yeeg ñu ñàkk maana yi nga xam ne yaakaar nañ ne amuñu maana ñooñu ñoo la topp wa maa naraaka ittabaaka illa alladina araziluna ñi gën a wàcc gën a suufe ci nun ñoo la topp waaye garme gararar yi ak gellawar yi nga xam ne dañuy fekk gor ci këram taal kër ga rey ko rey ay doom yi mag jàpp yi ndaw boolee ki jabaram yóbbu jabar ya di fees nag ya di lekk ñu di leen tëggal di leen fecc rek a réytal ñuy naan sàngara ak mëq poon te yéen ñii tiitaroo ngar bi loolu la seen maam yi nekk woon fii ci Sénégal ay agresseur la seen maam yi doon te agresseur bu ànd ak di ko damoo ñu di la tàcc di la woyal ngay taal dëkki jàmbur di rey ay nit di nangu seeni jabar bur ko woon nu mu defoon tafsir maa jéegi xuma jarul nekk lii looloo fi nekkoon te boo ko waxee sëtam da koy tiitaroo sa maam fekk sëriñ rey ko jël seet bu mu seet doon seetal yóbbu jabaroo ji ko te kenn mayu ko jàpp doo ngay def ay jaam nga di ko tiitaroo yow yaay kan sa maam bandi la woon bu doon tey Macky Sall daf ko yóbbu 100 mètres day tëj ca kaso paquetage fa lañ koy yóbbu mboolem li ngeen di damoo ko tiitaroo du dara du nii lu dul ak ngaj ak ak woyu képp la te ku leen ko wax mu naqari leen te loolu mooy dëgg gi te nag dëgg googu daanu ko wax maa naraaka wa maa naraaka ittabaaka illa alladina araziluna fuñ la fekk rek yambar yu tekkiwul dara yi rek ñooy ànd ak yow waaye dignitaires yi chef coutumier yi ñooñu duñu ànd ak yow baadiya ray ñu ñàkk xel ñoo xam ne seen xel yi wàcc lañu rek wa ma nara lakum alayna min fadlin bal nazunnukum kadibin yéen lu ngeen ñu yóbbul amul benn ngëneel bu ngeen ñu yóbbul du benn ngëneel bu ngeen ñu yóbbul waaw du benn ngëneel bu ngeen ñu yóbbul au contraire sax da ngeen di daw ci suñ ginnaaw ak toog suñ buntu kër yi gi di bëgg lu ngeen am way ñàkk yi wala kaane wes kii nay tekkiwul dara yi ñoo la topp yow bu fekkoon te ni dëgg ngay woote yàlla dafa buur ñu la topp nekk ay patron comme ni nga xam ne ko ànd ak Macky Sall am xaalis ku ko contre nga wala kaane ji waaw ku ko contre wala kaane ji ku ko jiimal dem nga ca kaso ba ku bëgg a jiimal dem nga ca kaso ba ku am mbooloo moo xam ne mën na koo jëriñ te jëriñëwu ko dina la coqootu koccutu la ba ne la nuus ne la ràpp te balaa tàggoog yow yàq sa carrière ngir sa mbooloo tasaaru comme Firawna te loolu moo fi nekkoon bu njëkk yéen yàlla ne bi fi nekk loolu moo fi nekk yéen yàlla ne bi fi nekk loolu moo fi nekkoon Nooyin daal di jël parole tontu leen lan la leen Nooyin tontu qaala yaa qawmi araaytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa aataani rahmatan min indihi fa ummiyat alaykum anulsimukumuha wa antum laha kaari'uun yéen sama nit su fekkente ni man damaa nekk ci dëgg gu jóge ci sama borom mu jox ma ak yonent rahmatan jooju ak yonent lay teg mu jox ma ak yonent gu jógee fa moom yéen yonent googu gisu leen ko diine jooju gisu leen ko ndax dañ leen di forcer ci diine ji te d'accord leen ci la ikraha fi diin kon jamono yi Nooyin amoon na anulsimukumuha wa antum la kaari'uun ndax dañu leen ci forcer ndax dañu leen ci forcer te yéen bëggu leen ko duñ ko def wa yaa qawmi laa as'alukum alayhi maalan in ajriya illa ala allah wa ma ana bi taaridi alladina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni araakum qawman taj'aluun wa yaa qawmi man yansuruni min allahi in taraktuhum afala tadakkaruun wala aqulu lakum inni xasaa'inu llahi wala a'lamu al-ghayba wala aqulu inni malakun wala aqulu lilladina tasdari a'yunukum lan yu'tihum allahu khayran allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idhan la min az-zalimin Nooyin daal di jël parole ne leen yéen samay nit
man laajuma leen alal man dajaloowuma leen alal di ko laaj ba ngeen ba ma di leen soof ndax gémmañ ak jox ma day xesaw lu naqari gémmañ ak may ma day xeeñ lu naqari kenn bëggu koo dégg du kenn ku bëgg di dégg may ma jox ma moo tax wootekat bi yàlla su bëggee sàmm ngoram te bëgg a libre ci wax lu ko yàlla waxloo day liggéeyal boppam lu mu dundee diine yi joxe ndimbal danañ continuer diine yi laaj ndimbal lu yàgg-yàgg danañ fay mbaa buñ fayuti ña doon laaj ci ndimbal def ko métier moom des na leen dégradé teg leen fële xamal leen ne diine du laajam xaalis amul benn yonent bu yàlla ma sa yónni muy laaj xaalis laaj xaalis déedéet kooku ab juuti la waaye du wootekat bi yàlla joxe xaalis nag asa xaw ma jënd confiance doomu aadama la kuy wooteel yàlla doo laaj xaalis doo joxe xaalis da ngay woote rek te yàlla tax ku gëm yàlla gëm ko ngir jëmm jë ku ko weddi ko ci jëmm jë doo xool loo ci bëgg ba tax nga di ko gëm doo xool loo ci yaakaar ba tax nga di ko gëm lu dul gëm ko rek te jëmm ja tax nooy ne leen man laajuma leen alal sama pay ci yàlla laa ko féete ñu ñàkk ñi ma àndal dama leen di dàq lan lu ma ci leer ñoom dañoo ànd ak man pour egg ci seen borom dañoo ànd ak man pour egg ci seen borom man nag li ma xam mooy yéen ñii may ji ma tàggale ñii di ànd ak man ngir jaamu yàlla yéen moom ñu réer yéen waaw bu ma leen dàqee kan moo may jàppale ci sama woote bi am yéen du ngeen xalaat dama ne bu fekkee ni da ngeen a wax ne gisu leen ngëneel sama diggante ak yéen man newuma leen damaa yor magasin yàlla yi de newuma leen damaa xam kumpa newuma leen man malaaka laa newuma leen buur laa ñii ngeen di saboté itam du ma mas a wax ne yàlla du leen jox ngëneel yàlla moo leen gën a xam su ko neexee mu def leen ñu am lu ne gàññ bu ko neexee mu def leen way ñàkk yàlla moo leen gën a xam inni isan la min az-zalimin lii lu ma ci def tooñ naa loolu da la inti yàlla noo in nekkee junniy at yu manqué juróom fukki at alxuraan newul noo in junniy at ak juróom fukki at yu manqué juróom fukki at la dund de waxul loolu newut juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukki at la nooy dund waxul loolu de li noo in woote kenn wuyuwu ko mooy juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukki at kan moo fi woote juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukki at te li woote bi yàgg-yàgg musta tàllal loxo laaj dërëm kan ku ko fi def ab yonent du moroomam wàlliyu yàlla ubbil Mustafa sinni di yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu yàllaahu bil Mustafa sinni di yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu wa bi kalimika Musa Salihin Khadirin wa bi Shuaybin wa Ismaila yàllaahu wa bi Sulaymana Nuhin Yunus al-Yasa'i wa Zakariya Ya'yauda yàllaahu Haruna Yushu'a Ilyasin wa Adama Dawuda wa Silkifli Isa Luuta yàlla wa Yusufin wa bi Isxaaqin wa gayrihim min anbiyaa'in wa rusulin laka yàllaahu wa bil malaa'iki turran summa safwatihim Jibrila summa bi Mikaa'ila yàllaahu wa saahibi nafxi Israafila xaabidi arwaahil xalaa'iqi Asraa'ila yàllaahu wa bi sahaabati summa al awliyaa'i ma'an wal aamiliina min al axbaari yàllaahu wa bi siddiqi wa bil faaruqi summa bi si nuurayni summa abi sibtayni yàllaahu
بمالك في المسايا شافعي أبي أنيفة أحمد المحمود الله باللوح والقلم المحفوظ ثم بأرشك العظيم وبالكرسي الله وبالقرآن وبالتوريد ثم بما داود جاء به والروح يالله واي بلغ صلاتي وتسليمي عليه له والآل والسادي والأسواد يالله توسبلا علينا رب عافية وعبلنا القصد في دارين يالله تيد وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالهين من الخيرات يالله تيد واسلب بنا نهج رشد واكفنا سللا واترد لنا الجن والستان يالله وكمنا كل ما ننهو ونقصده وأبلنا كل ما نختار يالله ورد لنا كل ذي سعف وفي هرم ويسرا كل ذي تعسير يالله تمل لنا عمرنا سيلنا البدنا وأبلنا رشدا وتوفيق يالله ودمرا كل أعداء تدل بنا قبل الوصول لنا يالله ngeen jéggal nu yàlla na yàlla nu boole jéggal yàlla na yàlla defar lépp maanaam Sëriñ Tuubaa ay waxam su ne tell nga déglu ko déglul ba gis fi ñuy daaneele xoolal li mu lim lépp yàllaahu bil Mustafa sindiidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu xam nga lu muy ñaan بلغ صلاتي وتسليمي عليه له والآل والصحب والأزواج يلا وأسبلنا علينا ربي عافية وعبلنا القصد في دارين يلا وفصلنا كل باب كل فاتح ولساليين من الخيرات يلا سيتل ñi mu tudd buñ amut woon maqaama ak daraja ju leen yàlla jox bu xamut woon ne seenu mbaax mën na cee jaare boromam ba am li mu bëgg dina jaar ci ñoom di ñaan yàlla kon du nekk jaar sàkk yàlla bàyyi gaa yi yéen baleen seen fontu yi sëñ Bamba xam na ni mu deme de yéen a ko umpale yallahu bil Mustafa sindi yallahu wa bi xalilika Ibrahima yallahu yow yàlla maa ngi lay ñaan ci yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy wéeruwaay di la ñaan ci darajaam di ñaan ci daraja yi yonent yàlla Ibrahim mi nga xam ne moo nekkoon xaritam yàlla wa bi kalimika Musa salihin qadirin wa bi Shuaybin wa Ismaila yallahu maa ngi lay ñaan ci daraja yi ki nga doon waxal muy Moussa maa ngi lay ñaan ci daraja yi yonent yàlla Saalihu maa ngi lay ñaan ci daraja yi Xudar maa ngi ñaan ci daraja yi Shuaybu maa ngi ñaan ci daraja yi Ismaila wa bi Sulaymana Nuuhin Yunus al-Yasai wa Zakariya Yahuda yallahu maa ngi lay ñaan ci Sulaymaan maa ngi lay ñaan ci Nuuhin ku la sutul du la may kër koy làqutoo daf laa sut ku la sutul du la may kër te koy làqutoo daf laa sut wa bi Sulaymana Nuuhin Yunus al-Yasai wa Zakariya Yahuda yallahu lu la sutul du la may kër te koy làqutoo daf laa tiim Sëñ Tuubaa nee na ko maa ngi lay ñaan ci daraja yonent yàlla Suleymaan maa ngi lay ñaan ci daraja yonent yàlla Nuuhin maa ngi lay ñaan ci daraja yonent yàlla Ilyasa maa ngi lay ñaan ci daraja yonent yàlla Zakariya maa ngi lay ñaan ci daraja Yaxya maa ngi lay ñaan ci daraja Huud foofu laa gise ne ku la sutul du la may ker koy laqatoo da ngaa am loo yaakaar ci moom bi Sëñ Bamba dee ñaan boroomam tudd na Nuuhin ci biir lim bi ne ko dimbale ma ci daraja yi Nuuhin bu la sa baay toppee ak ab yar ngay daw di laqatu ci koy dem ci sax gee gandiga dañ lay boole moom duma da ngay seet Tyson wala Bombardier ku la sut ëpp la doole nga daw laqatu ci moom pour que mucc Sëñ Tuubaa bi muy ñaan soxlaam ay nit la tudd te Nuuhin ca la bokk loolu moo tax keroog ci guddi ma ne Nuuhin du moroomam Sëñ Tuubaa loolu moo tax ma wax ko fii rek laa ko teg de waaw fekk maa ngi jàng si lii di xam ne Sëñ Tuubaa doon na ñaan ci daraje Nuuhin dinaa xam ne koy ñaan ci darajaam lara ngir bëgg koo am darajaam joojee naw nga ko te ku Sëñ Bamba ndaw jox dana ko naw Haaruna Yuusufa Ilyaasin wa Adama Daawuda
wasal kifli isa loote yàllaaw mi ngi ñaan ci Aaruna ak Yuusu ak Ilyaas ak Adama ak Daawuda ak sul kifli ak isa ak loote ñëpp ñu ngi ñaan ci seen daraja wa Yuusufin wa bi Isxaaqin wa xayrihim min anbiyain wa rusulin lak yàlla mi ngi ñaan ci Yuusuf mi ngi ñaan ci Isxaaq mi ngi ñaan ci keneen ku dul Yuusuf di Isxaaq mi ngi ñaan ci mboolem ku yàlla masa yónni mbaamu solo la wa bil malaa'ikati turan téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent lañ solo te mënu leen a lim ba ñu jeex moo tax rek mu faf ne wa Yuusufin wa bi Isxaaqin wa xayrihim min anbiyain wa rusulin lak ya daaw ñi ma xam ak ñi ma xamut ci ay anbiyaaw ak yonent ñëpp maa ngi ñaan ci seen daraja ci ngay yem déedéet wa bil malaa'ikati turan summa safatihim jibril summa bi mikaila ya daaw maa ngi ñaan ci malaayika yëpp maa ngi ñaan nag ca tànnee fi malaaka ya muy jibril ak mikail ak israfil ak asrail wa saa'ibi nafxi israfil xaabili arwaa'il xalaa'iqi asraila yàlla fi ngay yem déedéet koo ci teg saaba yi asaxba rasulullahi inni xadimuhu mujiban lakum fillahi wallahu yaklahu asaba rasulallahi ni xadimuhu mujiban lakum fillahi wallahu yaklahu wa bi sahabati summa al awliyai ma'an wal amilina min al ahbari yallahu tayit wa bi siddiqi wa bil faruqi summa bi نورين ثم أبي سبطين الله لا سيما الخلفاء صديق عمر عثمانكم وعلي نعم الأبرار Sëñ Tuubaa dafa ñaan ci malaaka yi Jibril Mikail Israfil Asrail mi rey jàmm ñi ñaan ci saaba yi ñaan ci awliyaaw yëpp ñaan ci mboolem koo xam ne da ngaa amoon xam-xam bu jëm ci yàlla te daan ko ca jaamu di ko jëfee mu tax nag saaba yi daal di wax xulafaa u rasidin wa bi siddiqi wa bil faruqi summa bi si nuurayni summa abi sibtayni yàllaaw maa ngi lay ñaan ci siddiq muy Aboubacar maa ngi lay ñaan ci faruq muy Omar maa ngi lay ñaan ci si nuurayni muy Ousmane maa ngi lay ñaan ci abo sibtayni muy Ali abi sibtayil muxtaari wa wamlu ammihi aliyun ala faxtirani ma ne ku amul daraja kenn du ko daraja woo ku soxla ci yàlla ak ni yàlla toll koo woo ca ñaan ga di ko làqatoo dala sut bu la sut tan doo ko làqatoo est-ce que di nga dem ci àll gis dédd noonu dina dax day làqatu ci ak ngeejaan wala ngeer doo ko def dédd nga naan dara dugg ci biir dafa boole ami dégg leen du tëris te da lay sànq kenn du la gis képp kuy ñaan yàlla di ko woo képp koo tudd ci darajaam xam nga ne kooku am na daraja lu tax di ngeen bàyyee darajey gaa yi comme ni leen Sëñ Tuubaa soral bu leen lu tax ngeen di ko summi mbubu Sëñ Tuubaa soral am jaam des na ko summi Aboubacar boobu loon daraje yonent bi daraje yi Sëñ Tuubaa dana ñaan ci moom ndax Omar bu ko amuloon dana ñaan ci moom Ali boobu loon daraje dana ci ñaan Ousmane nag ma ne lu la sutul du la may kerate looy làqatoo da laa ëpp loo ëpp loo làqatu ci moom ndax kon da nga koy tim ni fang nit ñi di la seen bi malikin sil masaya shafii abi anifatin ahmadul mahmud yàllaaw ñaan na ci malik borom mayya ñaan na ci shafii ñaan na ci abu anifa ñaan na ci imam ahmad bilaw i wal qalamil mahfuusi summa bi arsikal asimi wa bil kursi yàllaaw maa ngi lay ñaan ci law ak qalamu lawul mahfuus maa ngi ñaan ci aras su màgg sa maa ngi ñaan ci kursi yi ci ngay yem déedéet wa bil qur'ani wa bit tawriti summa bima daawuda jaa bihi wa ruux yàllaaw ñaan naa la ci alquran ñaan la ci tawreet ñaan la ci li daawuda indi ñaan la ci isa indi muy alquran ak tawraat ak injil ak sabuur ñu ne ko waaye sëñ bi yow li ngay ñaan li ngay lim du jeex li ngay ñaan lan la mu ne li may ñaan de lenn dong la mooy ballix salaati wa taslimi alayhi lahu wal ali wa sahbi wal aswaaji yàllaaw nag ma joxal
sama julli na nga ma joxal sama sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga ko jox sa abaya jox ko waa këram jox ko sax soxna yi wa asbilanna alayna rabbi afiyatan wa ablana alqasda fii daarayni yàlla foofu laa yem ak yéen man mënumaa dugg ci xasida lu bëri damay lëmbaaje su ma ko dee def yàlla moo ko dogal du léegi yàgg naa waaye li ma bëgg a saxal ci siddi bi rek mooy mboolem ñi yéen ñi Sëñ Tuubaa tudd fii ñëpp ay maqaama lañ am ci seen borom ay daraja lañ am ci seen borom mu ngi taasu ci seen barke am soxla di ko ñaan man lu nekk laa xalaatoon ne moom lay ñaan waaye li mu njëkk a wax mooma daaneel mooy bi ba lixtiraati wa taslimi alayhi lahu loolu la njëkk a ñaan ci bi mu waxee it ba noppi mboolem koo dégg turam fii nag na nga ko jox daraja ndax Sëñ Bamba daf ko jox wasalaamaaleykum wa rahmatullah